أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole na ko di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci bis yu tedd yi ñu nekk yàlla na yàlla defal ñu ci tawfiq ba ñu mën a taxaw ci ndigal yi te li ci sunu borom diggee yëpp ci aw yu yàlla nu ko yàlla defal. mbokk mi laaj nee na nit bu faatoo alalam fan la ci àqam toll ndax bu faatu woon ci dëkk mën nañoo jël ci alal ji paasal ko yóbbu ko ci. waaw nit bu faatoo day li ñuy tuddee mu anut tajhiis mooy fere yi nga xam ne moo jëm ci waajal ko ba denc ko ci alalam lañ koy génne waaye nag bil maaruf maanaam seet la jaadu rek. kon bu fekkee ne dañ koy tuxal ndax tuxal néewit am na charte yuy daje mu tax mu door a dagan ci mësëb bi mais mënees naa tuxale néew ci barab yóbbu ko feneen ngir ne dañoo yaakaar barke ca barab booba wala fi mu faatoo mëni su ko faa denc am ndox a fa ne wala yu mel noonu wala daal fañ fay denc buñ ko fa dencee mën nañoo ragal ndox moo wal baag si fa génnewaat ko wala boog ñu bëgg koo denc ci biiri bokkam wala ay bokkam bëgg fu leen jege foo xam ne danañ mën a ñëw di ko siyaare si te it buñ koy yóbbu duñ xotti war moom waaye bu dee buñ ko dee tuxal faaw ak yàqu xotti war moom bu yàgg ci àll yoon wi ba boo tuut mu tàmbalee soppiku wala yu mel noonu suba kenn suñu ko tuxal. kon bu sart yi tuxal néew dajee nag kon day mel ne ci mu anut tajhiis lay bokk fere yi nga xam ne ci lañ koy waajale ci la bokk nga xam ne ki koy sang bu fekkee fu ñuy fay yoola ki gas bàmmeel beeg ñi ko yenn di ko yóbbu day dugg ci biir loolu wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne day def saa buy sangoo saabu daal bu noppee da cay tegaale sanguwaat cangaayul janaaba donte janaaba waru ko muy laaj ba xam kooku ndax cangaay loolu mën na cee julli cangaay loolu du farata du sunna ndax defut luy tax sangu nekk farata ci moom. càngaayal sunna sax dañuy wax ne mënees julli boo ci bëggee julli faw da ngay jàppale ci biir kon boo jàppee njàpp moom moo tax mën a julli waaye du càngaay la ndax càngaayal du farata te jàpp farata la sunna nag du yóbbaale farata te càngaay lii muy wax moom du farata du sunna ndax liy tax sangu nekk sunna ci moom defu ko lu mel ne julli aji mu la julli it liy tax sangu di farata ci moom muy janaaba wala yu mel ne moom nekku ci moom kon càngaayal du far du sunna kon mënta wuutu jàpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne dafa am làmp boo xam ne day ànd ak taalukaayu cigarette muy laaj ba xam ndax dagan na nit ab jullit di jaay làmp boobu. taalukaayu cigarette gi mu wax dema ci jaaxal bu fekkee taalukaay la ndax cigarette képp la mën a taal bu fekkee loolu dong ko tax a jóg moom cigarette daganut kon jaay ko koo xam ne loolu la koy doyee du dagan ndax jàppalante ci lu daganut la. waaye nag bu fekkee birket la àndal rek birket nag moom du cigarette kese moo ko tax a jóg kon bu baax jaay ko koo xam ne xam nga ne tux la koy doyee moom taal cigarette képp la koy doyee wala bokk na ci li tax mu di ko jënd suba kooku jaay kooku la ñuy tere ndax yaa ngi koy dimbale ci mooy yàlla waaye bu fekkee koo xam ne nii mën naa am birket la bu muy taal ab gaz wala bu bëggee taal leneen taal banti cuuraay taal leneen ndax li ñuy taal bari na su boobaa jaay ko dara nekku ci. kon bu leeree ne taalukaay kese la ni mën a taale cigarette noonu na mën a taale yeneen boobaa li ñuy tere mooy jaay ko koo xam ne xam nga ne taal cigarette moo tax mu di ko jënd ndax yaa ngi ko ci dimbali waaye koo xam ne xamoo ci lu tax mu di ko jënd ak ku la leer ne da ko bëgg a jariñoo ci njariñ lu dagan su boobaa jaay leen ko dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jëndoon am xaram ngir tabaskee ko xam naa nee na soxna sa nag jox ko ñam woo xam ne daa tax xar ma wéradi mu daal koy rendi
nee na bi mu ko rendee nag daal koy defaru dugal ko ci frigidaire am ni moom am nam tabaski day xaar bu tabaski mu génne ko muy laaj ba xam ndaxam loolu dana ci am tabaski wala déedéet tabaski ngir mu nekk tabaski bisu tabaski bi de waa ji day nekk ba ilimaan julli ba rendi ba noppi mu doon rendi ku njëkk a rendi sa ilimaan même ci bisu tabaski bi ku njëkk a rendi sa ilimaan amul tabaski loolu mooy mazhab Imam Malik kon moom rendi na xar mi lu jiitu tabaski di ñëw kon nag aw yàpp moom am na ko waaye yoolu tabaski mu amu ko kon su ko mënee daal wutaatum xar na ko def su ko mënul nag wàcc na ko ndax loolu teguñ ko mënut sañ naa jëfandikoo yàpp wi nag jëfandikoo yàpp comme ñëpp waaye bu waa yàppul am waaye amul tabaski moom wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na poosé ay xef ak li ñuy wax tatouage di dessin ci yaram bi luy atteem ci lislaam boroom xam-xam li ñuy wax moom ci poosé ay xef dëgganut ndax ci jokk kawar la bokk xeetu jokk kawar la te kawar yëpp la lislaam di tere ko jokk bu dee tatouage nag nga xam ne lu muy couleur la bu mu ciy def bu fekkee ne sart yi daje na ca du doon luy sax nga xam ne day dañ bu fekkee luy sax la nag loo xam ne boo ko ci xasee def du dañati moom dëgganut ak waa day mel ne washmu la bi ci desit bu mu doon lu am roo ñu di ko dessin ci kaw yaram wi bu mu ko dessin ba noppi di ko wan kudul ku ko war a gis ci moom bu dee jigéen nit borom këram dong ko war a gis mbaa boog ku mel ne borom këram ci moom mooy mahramam bu mu doon it lu koy lor loo xam ne ci wér-gu-yaramam baaxu ci bu mu doon loo xam ne ñu duti jullit ñoo ko baaxoo def bu leen ci toppandoo bu mu ca def loo xam ne it day màggal jeneen diine wala beneen pas-pas bu ko dëgg pas-pasu diine te it bu ko góor defal buñ ko defit ci bérébu awra foo xam ne awra la buñ ko caa def bu yooyu sart dajee daal am na ci borom xam-xam yi ñu jàpp ne xeetu fuddën la su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci bisu eid yi julli ñi dañuy wër di baalonte àq muy ndax baalonte àq googu dana far bakkaar yi dox seen diggante jëwante yeeg yooyu wala déet waaw bu fekkee baalonte àq ga dëgg la de kenn ku nekk da nga ne àq bépp àq boo ma amee rek baal naa la ko suba àq ju moom la sañ na ko bale bu fekkee dëgg la ci moom mu wax benn mu xam ko la xamu ne ko daal lépp loo xam ne àq la ju ne ci sama kaw nga def ma ko ak bu mën a doon baal naa la ko te muy dëgg ci xolam boo amoon na ko far wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na teg yi nga xam ne nit ñi dañ koy def nee na kenn boot ko maanaam kenn yor ko di laaj teg yi waaye su ñëpp tegee ba noppi nag moom dañ koy tegal loxo boo xam ne moom lañ koy jox day mel ne moom du teg waaye dañ koy tegal ab loxo waaye mu ne ci biir teg bi nag képp koo xam ne joxewut moom moo koy gàddu su ko defee nag bu nee ba jeexal ñu teggil ko waaw loolu de moo ci wërta am mooy mu nga wërta gàddu dara moom ay nit ñu bëgg a dajale di dimbalante ci seen biir la su boobaa moom mu di ko yor xëy na coono bi mu ci daj di jëlee di laaj nit ñi tax ñu ne nañu ko yoral liñ koy faye mooy su këppee kenn ku ne tegal ko loolu ak fay la wala am neexal buñ ko jox am maa nag di ko gàddu ne ko ku tegul yaa koy tegal loolu wërta am moom li am kay mooy ku tegul kam tegalut masalan tey bu nit ki teggi woon tey moom njëkk a teggi ci misaal ñaareel ba ka war a teggi ñëw teggilu ko tegulu ko da koo ameel kooku la ameel àq kon waa ji nga xam ne moom moo ne ci diggante bi di leen ko téyel wërta gàddu àqu jooju su ko defee nag liñ ko neexale moom du ne xëy na daa am ñum tegal ak ñooñu waaye liñ ko doon liggéeyloo mu di leen ko saytul dem ak dikk loolu lañ ko faye waaye nag wutu caa gàddu benn teg moom wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj ponki sëy yan la ci masab Maalik de ponki sëy ñeent la waliyu mooy kilifa gi nga xam ne mooy maye jigéen du maye boppam faw daa war am kilifa gu ko maye am na it ay sart mu kilifa googu ak li ñuy tuddee maxal maanaam ñaari way dencante ñuy maye nga xam ne góor ak jigéen la ñuy doon ñoom it am na ay sart yu ñu sart ci ñoom yoo xam ne bu dajewut wala su leen maye ak baat yi tegtale wax ne diw may nañ ko diw fasal nañ ko diw wax jooju mënu ci ñàkk faaw ñu tudd ko ak kenn goo xam ne faaw ñu tudd ko mu itam dagan na it sax nag maye
te bañ a tudd can ga waaye nag jubul wuñ ci rotal can gi masalan wax ne danañ ko waxtaane bu ëllëgee moom la ñuy tudd dañu kaaxu tafwid ay seere moom charte la ci wérug du xool maanaam fii ak wutuñ ay seere dee su jébbal ndaw si borom këram waaye fañ koy fase moom seere mën na fa bañ a am waaye nag bala ñu ko jébbal moom faaw ñu wut ay seere ñu seere ne bis sàngam may nañ diw loolu mooy ponki sëy ci masabu Imam Malik bu ci loolu nag lu yaatu la loo xam ne ndax benn ponk bu ci nekk am na ay charte yu bari ci war daje wallahu taala ahlam mbokk mi laaj ku doon julli nee na ñëw fekk ñuy julli timis ci rakkam ñaareel la ñëw waa imaam rukkoo na ba siggi mu door a tàbbi ci julli gi waaye nag rakkaab ilimaan bu mujj bi mu waree toog taaya dafa jóg bàyyi loxoom ak bëtiwum tàqali kook suuf ñu sàbbal ko wala ñu fett su ko la wax sax mu daal di toog bi mu toogee nee na ki ñu rawoon daa àndoon ak moom jóg taxaw waaye bi ñu toogee mu toogaat mu laaj nag bu ilimaan sëlmalee ilimaan lu war a def ak moom nu muy àggale julleem li ma njëkk wax mooy fottusu du luñ santaane ci masoob Malik sàbbal lañ ko war def bu imam jamojee subhanallahi la ñuy wax waaye day sul fottusu subhanallah la ñu war a wax su ko defee ginnaaw jóg na ba taxaw ay loxoom ay bëtiwum tàggalikoo ak suuf day sujjóot ba'da salaam waaye kii raw nag moom bu imam sëlmalee day jóg àggale julleem indi ndax benn rakka la amagul bu ko defee ñaari rakka day julli benn rakka jàng ci Fatiha ku saar toog taaya bu noppee indiwaat benn rakka jàng ci Fatiha ku saar toogaat taayawaat sëlmal su ko defee sujjóotu ba'da salaam bi ilimaan doon dafet bu sëlmalee moom mu fay ko wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na soxna yoo xam dañuy bale amul mbootaay nee nañ nag ku bale si wut dañ lay alamaan nee nag alamaan yooyu dañ ko dajale ba mu bari ñu di ko leblante ci seen biir waaye ku ci leb ñaari junni booy fay ñaari junni ya nga fay dañ ko dolli ñaar téeméer ñu ne nag waaye loolu lépp nag ci seen biir lay dellu muy laaj ba xam luy àtteb loolu riba la lépp moom saa booy fay tegaat benn dërëm rek riba la ñoom ñaari junni yi ñu ko lebaloon buy fay loolu la war a fay moo xam alal ji kenn ko moom wala mbooloo ko moom xëy na liñ mënoon def ñoom mooy ku ñëw ñu jox la ci xaalis nga liggéey yaag mbooloo mi ngeen séddoo bénéfice nga ne boo liggéeyee ba am sa bénéfice delloo si capital bi ngeen séddoo bénéfice boo perte it ngeen bokk perte bu doon lu mel ne moom mën naa nekk waaye am maa lebal leen ngay fay moom di ci teg benn dërëm loolu dëgganul ci lislaam wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na nit ku war a génne asaka ndax asaka ji mën na ko jox ay mbokkam yu mbokkal deret mel ne ay baayam yu ndaw wala ñu mel noonu waaw jox ko ñooñu de buñ ko yeeyoo sax nag moo gën bu mu doon daal ñi nga xam ne moo leen war a dundal baayam bi ko jur ak yaayam bu ñàkkee moo leen war a dundal kon waru leen jox asaka ay doomam soxnaam ñooñu moom du leen jox asaka waaye mbokkam mu ko jege moo xam ne dundam waru ko kooka jox ko asaka moo gën jox ko keneen do islam daa waxoon ne nit ki bu saraxee ab sarax la waaye bu saraxee mbokkam saraxee na jokk na mbokk sarax nag dana doon sarax bu war mooy asaka dana doon sarax bu ñu sopp mooy sarax yi ci des lépp lay dugal kon asaka it jox ko sa mbokk moo xam ne yayoo na ko moo gën jox ko jàmbur donte yëpp baax nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne day bëgg di jaamu yàlla waaye nee na saa bu tàmbalee julli rek lu mel ne ay rab dikkal ko jëy jaaxasam xelam mu laaj ba xam ne muy def na dem faju ji te wéy di julli ndax bu dee saytaane koy def moom saa bu bàyyee julli daal ne gërëm loo saytaane di bari lu muy tudd yàlla te nag bañee wax rek na arab la dem ci docteur yi ñu jëm koo xool yaramam ba xam lu mu doon bu ko defee nag fonk tudd yàlla ndax bu dee saytaane la moom bu baree lu muy tudd yàlla dana dem te it bu dëgëree bopp ci wéycalam ne buñ ko mënul dara dañ ko bàyyi waaye saa bu leen dégloo nag fekk loolu lañ bëggoon mooy dox digg mag diine yàlla ji kon bu mu leen nangul loolu wallahu taala alam mbokk mi laaj jigéen ji gis baax nee na fan lay àgg nga xam ne moom bu daraja dagee bu dëggut mën naa sangu te di julli bu dee kuy door a tàmbale gis baax de nga xam ne mi ngi koy door a gis yoonu njëkk féeg muy gis dara moom day jàpp ne baax la féeg àggagut ci fukki fan ak juróom su xasee àgg ci fukki fan ak juróom nag dem sangu ji moom tàmbale jullee ko woor te faju ji
xam ne nekkatul mbërëg waaye feebar la ndax mbërëg du ëpp fukki fan ak juróom ci li boroom xam-xam yi wax. bu dee koo xam ne nag daa amoon baax nga xam ne ay fan yu mbaaxoo woon a gis ci misaal mu doon baaxam doon ñetti fan ay weer saa bu ñetti fan yi jeexee mu set mu sangu am weer woo xam ne baax bi day ñu ñetti fan yi mat te seetut kooko day dolli ñetti fan su doolee ñetti fan nag dem sangu ji mooy itam bu seetut it day dem sangu ji tamit faju ji xam ne dereti wéradi la loolu la ci borom xam-xam wax wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون